Rek ñu ngi ci diwanu difoncé donc di waxtaan ak ñi nga xamanteni ni amateur lañ di dem lamb duñu tardé lamb ki rek rañ nañ ko ci côté adafas waye ñi waxtaan lamb tay señ bi yaangi ci jamm ma ngi sentel ba alhamdullilah yusmal ñu ziar tay adafas wara bëré ak sarko nan ngeen di wajé combat bobu no adafas mom pour mu wax ci mom da ko yomb da xamanteni suma xëñu ni ma nga wax da nga far lolu ko lo mo tax né combat man na yomb ci lamu ji waaw sande ba ci gan gi lim indi rek waaw ndax bu fekke beure mom adama ma sha Allah yalla mom xam lu la koy ki mom meum ga yu beure dole no adama opp sarko dole mak ak dole xale nekul ben mais sarko du ma xale la comme yeen non sarko mo ñu mak sarko bañu beure bobu adaga moy mi ci jang yeen ngi sor le sarko ne beure nak da nan bu nekk ci lam non sarko beure nak da bu nekk ci lam mais presque da yeb ga da ko ñak re sarko amu ben combat vip ga bu gañe re bo xolé lo wax ni tam c'est anal combat sarko ku beure yow ku beure ak sa kess ñak beure ak guuy gi ñak champion nak dañ ko nangu ak champion mais bu dimanche nga xamné ala du tourné ala nda nu beure kal la gay xamugun ko sax ci kam la nga xam mais xex bi ñu ne arrangement sarko la non xex bi mom xexam beure wu ndax sarko lu upp lu beure ci tang lay beure te ki beure ci tang mom presque du doxé xex bu beure quoi wa man la gaw ci yeen torop sax waaw torop ya wax lol de waaw ko du yag ci garasu petersen ñu taxaw ko xamanteni champion la muy amateur min lamb yag ci lamb xam lamb nak tamit mais du waxe fa ray analyser rek ñu nuy ko mbay divoncé ñi ngi lay nuy bu baax yu ñi ngi lay fay gaan borom divoncé borom dekk bi ci lo nek may am jam baax wa mais mbay combat bu neex taxaw digeenti adafas ak sarko nga deg combat bi ciow li ci am yépp Arafas ci côté Sarko kenn ku nek di wax sa morom combat bi tay nak combat bi wara nek dimanche ci arrondissement mbay no jangati combat bobu lima len xamal dal beure fi combat bu nit ñi beure wul fiyan fi balla ngay modlo jaar na fi événement bu ne jaar na fi ngeen jël lamb ji xamni lamb sport la ku jël ndam ni du genn Senegal ñu beure ko ci yar beure ko ci tejil kenn ku ne say supporter nga wala ñu nek nit mu nek message bu am solo lamb ji neex la waye lamb da fay bañ lo xamanteni dañ ne ku ci yag kula man fek la waxat ko ma deg lamb man ku ci yag kula man fek la ci ko mom lolou ah moy mak ak xalé du ben jargo nak amna songu mu bax waw waye songu mi laal bu ko ar mu ne tenir mu na mu ci waye bu ko munul tenir lamb ji metti ngay gis ñu mel kan ma ci upp doole no ke xalé la ke tamit ñom ñaar ñep seen doole mëno xam ko upp doole fek jappante wuñ waaw mais kenn ku ci nek ci ñaari kay ki nan ma man ma ko doole ki nan ma man ma ko doole waaw lolu mbeur la mbeur mom bo bëgge deug heure bu entraînement ba am doole japp na bu assemblage ci doon wacc mu teye ko lolu man ma la ko wax nañ ci baye xel même baye ci côté beure bi ci ñom ñaar ci kan la uppe beure bi ana dana arafat ana dana zarko bu de dañuy analyse quoi parce que ara bu faté ni mbeuru tank la te zarko day tibbu du yobbu te mbeuru tank defa na ni boko tibbo yobbu rek mën nga am lu la metti ci mom wala kan mo sacc doole ci ñom ñaar non ñom xama xale xama lamb ji mom arabat amna doole zarko amna doole xama nit mom tanga teewo len rek mëno xam ko doole mais ñom ñaar ñepp ñi ngi liggey mais amna ñu may deg ñu am xex bu fekk amna mën ci ñak ñu avantage zarko la wa lamb ji ñom ñaar ñepp anata na len xama zarko ba ne xex boy ben di beure timit dañuy jowlo combat la dal ñom ñaar combat la bo xamni dal lu na xagn na ci wa mën ci sen di wer tax mu kamil dega joju olof mais muna gaw muna yeex bu gaw ci amna combat bu gaw la ñu beure mais bu gaw ci avantage kan la wa bu gaw en bay ñom ñaar arrangé na ñom ñaar ñep arrangé na ñom ñaar ñep arafat nit ñew na nga fi jaay ko doole mu dal la jël bu reuy zarko timu ne fi mbeur yobul la ñu koy jaajeul baax baax mbay di mo champion la de nga ni mu waxe jaajeuf mbay mais combat bu gawé ci avantage kon la bu yexé ñom ñaar ñep seen avantage rek ndax ké amul gires bu ñuy sonné zarko amul gires bu ñuy sonné waaw da ké tamit athlète la ñom ñaar ñep ay athlète lañ sonu nekugul ci ñom amuguñ ciono te duñ yek ciono
mais ñu gis avant combat bi Ada Fass ñu gis combat bi dess presque ay 20 jours yoy ñu ko gis ci lamb yek des fois muy dox di fouté bu xam ba di est ce que lek fugu de jeunesse bi nek ci mom du mom lay woné wa mais problème da am lu mu gëm rek lamb gëm gëm la da am lu mu gëm rek lolou du dara nit warna bëré dimanche dem lamb je dimanche sédani lolou du dara légui lay mbeur di bëré sa ngay tok ay 6 mois do ko gis xam nga ay 7 mois mu lay neboté di taw mais ni da lan bëré di doxi soxlam ni da lan bëré di génn ci jour bi di wuti jallak combat bi sa ko am ci ndam fa la ko mëna yobbu sarko dina ko yobbu war fi sori wa dina bëré jël ñu bari ay ñom kuy gëñu fi ay ravage yu mu depp amul na depp bëré ñu bari wa mais ara nak bu daane sarko kenn mënu ko bañ ci lamb ara pass bu daane sarko kenn mënu ko bañ ci lamb lamb ciow la soxla de amna mbolo amna ciow mais buñu joggé ci combat bobu amna benn combat ba xawon dem muy chat yo ak bi leser mais chat yo bi mu dané bi leser do ko mu daano après dafa parané nañ ma joxon morom kan nga japp né moy moromam ci lamb non man nak chat yo xama tamit problème bi moy man mbeur yoy nonu dam len xawul sivour nit boko sivour mu no wax ay qualité wa mais gis na ko mbeur ñaar yon daanan la tamit daanan la waaw mais ñi ngi na mok Jackson neexna combat la lamb je papa jaw do nako wax tamit mais lamb la nga wara bressé morom mais nit ñi dañuy jël tamit ay pa di len jox ay xalé lolou day gëna ray lamb mais est ce que lamb soxna na combat bob pour l'instant parce que ñom ñaar dañu nek ay xalé yo xamné dañu am avenir ci lamb Jackson ak ki boy bi bëre demb jatu yo lolou combat jërbin mais ñom ñaar ñoñu buñ dé bëré faaw nga am ko jërëm.